Sëriñ Amsatu nee na moom bi sëñ bi daanelee kàddoom laata moo ñaan rek ne lim jàpp mooy lii ab soññ la mu yeesalaat foofu yi pas-pasam ci borom Tuubaa moom yi suubuwaat geneen soobu gu yees fas yéene riir ne wuti ko moom sëñ Tuubaa damay wax ne yàlla moom mënees naa yegg ci moom ndax siiw na ñu ne diw yegg na ci yàlla waaye sëñ Tuubaa mënees su la yegg ci moom sëñ bi des tabbi ci biiram rek ndax sëñ bi daa nekk ci biir boromam di dem moo tax sëriñ bi boo bëggee ànd ak moom da ngay sóobu ci biiram rek muy dox ci boromam ngay dox ci moom nee na moo tax bi loolu kaddu gi daanoo rek daa yeesal ak jaayanteem yeesal ak sóobu waatam nee na yeesal laa la ko murit yëpp rawatina ahlu xasaay nee na kon nañ jàpp ne bis bii bisu bi yeesal la sëriñ Amsatu nee na moom de soññ ko wat na te bëgg na nun ñu ànd ak moom ñu soññee ko ànd ak moom ndax mënut a dem banu bu gestoo gis ñu dañuy nekk te war nu koy yeexal kon fu mu toll bu gestoo war naa def ci ñun nee na amal na ak cant sëñ Muntaxa ñun ñëpp ñu amel ko sëñ Muntaxa xam ngeen ne bërki dem rek la soññee ci addee ahlu xasaayit ji ñu war a dajale benn fan ci mars ngir jébbal ko Seex Muntaxa mais benn fan ci mai nee na loolaa ngi wéy waaye lii ko dab nag am na lu ci war nañ ko jëfe ca wéy ca loola mooy lan mooy ne murit yi nga xam ne baaxoo woon nañu màggalu Tuubaa bu yegsee kenn ku ne wut aw nag andil ko baa nga wut gileem andil ko nee na ko mas a jox aw nag ci màggal gi rek laaj na la ko fi ak altine ko mas a jox gileem laaj na la ko fi ak altine koo xam ne tàmbali yoo ko woon te man ko nag nga tàmbali ko koo xam ne mënoo ci yooyu dara nga seet li nga man waaye bu ko kenn neenal nee na bëgg na ñun ñëpp ñu boole li ñu am teg ko ci loxoom mu dem santewaat ko sëñ Muntaxa ci maanaam sóob gii mu ñu sóob sëñ Tuubaa ndax sëñ Muntaxa am na fu mu ñu jëlee am na fu mu ñu yóbbu te moom rek a ko man te def na ko sëñ am sa nee na yëg na loolee ak cant war na ci nag ndax buñ la defalee ba àdduna sépp dégg ko war ngaa sant ba ñëpp yëg ko moo tax daa bëgg diggante bi gàtt la fii ak altine la wax kenn ku ne loo daan def na nga ko def koo xam ne tàmbale góol tàmbale ñu dajale lépp teg ko ci loxoom mu teg ko ci loxol Seex Muntaxa sante ko te nu sóobuwaat wuti borom Tuubaa te xam ne sëñ bi moom li ko sëñ Muntaxa waxee rek foo waaye toll ci moom mu toll fa ci yow boo gën a dox it mu gën a dox ndax sëñ bi amul yem waaye nag sant na leen bu baax gërëm na leen bu baax ñu ngi leen di kañ bu baax waaye mi ngi leen di soññi ndax sant yeeg gërëm yi fii ci àdduna ab soññe rek la dëgg cant gi mooy bu ëllëgee mu taxaw fi kanam borom Tuubaa seeranu te loolu ngi sant kanam yàlla nañ ci yegg ak jàmm sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp rawatina Cheikh Moustapha mii bu sante Cheikh Moustapha rek santaane na mboolem bokkam yi nga xam ne ñoo ànd ak moom ndax amu ci kenn koo xam ne boo ko fekkee ci kanam suñu am sa da nga xam ne kii mbokk ma ba Mbàkke la sant ba doomam ni nu mel rek lañ mel ndax li ñu wut la ñuy wut te noonu rek la ndax la Cheikh sëñ bu mag waxoon Cheikh Moustapha al Karim wax ko sëriñ Fallu wax ko sëñ Mor Roxaya bu sax sëñ Masamba loolaa jaadu ci burit bu ne te noonu lañ àndee sëriñ am sa kon tàmbali la bisimilah lu waay am la ko tàmbalee waaye bu mu ci yem nag ak tàmbali la waaw nag yi bisimilah tàmbali ay nag waaw dàq indi nag la ñu wax dàq indi